media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul diine Rewmi Média. alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi te ñoo di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq te di leen baal àq di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk ci bis yu tedd yi ñu nekk di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar boobu Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul aam li tarixatil muridiya di ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram ba naal yi mu naal ci liggéeyal sëriñ Touba yépp mu mottali ko te ànd ko ak mbokki taalibe yi di siyaare sëriñ Cheikh Mor mi nga xam ne mooy xalifa suñ Mor Penda te ñu toog tey ci ab barabam di siyaare sëriñ Maam Sayar mi nga xam ne mooy kilifa barab bi te di ko jaaree ci sëriñ Seexuna Mbàkke mi toog ak mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi di am mbégte lool comme ni ngeen ko baaxoo xamee diine lislaam day diine joo xam ne xam-xam la xam-xam daf koo ñor ba tax na da koo jiital ci lépp loolu tax ba sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar yi tey ak ëllëg léppam xam-xam la cay jiital taxaw ci taxawaay boo xam ne néewaana ku ñu dégg muy wooteel diine taxawaay bu mel noonu ci xam-xam ci dundal ko ci wet yépp ba looloo tax mu fàggu dëkk bii di Tuubaa ñaan ci xasida Matlabul Fawzayni ne na maa ngi ñaan suñu borom def ko muy dëkkub xam-xam waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. loolu moo tax ba bépp fursa bu ñu am muy occasion ci weer wu mën a doon ci jamono yu mën a doon ñu cay occasionné di dundal xam-xam di jël ay bind yoo xam ne dañ koy jàng di ci dolli ko moo tax ba bépp pénc wala bépp barab boo xam ne sëriñ bi moo ko moom bu weeru koor ñëwee wala lu mel ni weeru safar ñuy taxawal ay daje ngir di dundal xam-xam boobu comme ni ngeen ko xamee fii ñu toog di kër sëriñ Mor Penda bokk ci këri sëriñ Touba yi dégg gi ñu dégg njàngaleem sëriñ Touba moom yi ak njàngaleem lislaam tax ba bépp ñoom it occasion bu ñu am rek danañ ca occasionné wu ngir dundal xam-xam dundal njàngaleem sëriñ Touba. looloo tax bi weeru koor wi teroo ñu tànn ajjuma yi ci nekk yépp ngir amal ci ay jotaayi xam-xam ngir fàttalante ak nafar bind yi nga xam ne mën nañ koo jànge ci njàngaleem sëriñ Touba mi nga xam ne mooy njàngaleem lislaam tey di ñaareelu ajjuma bi ñu tànn tomb ba ama am solo muy as-suufiya wa dawruha fi nasri salaam maanaam tasawuf wala ay niti tasawuf rôle bi ñu am ci yaatal ak tasaare jàmm ci àdduna bi yépp muy thème bu ama am solo te jamono laaj ko ngir bu ñu xoolee amul benn côté ci àdduna bi bu des ci ak ñàkk jàmm li ci taneekus néew réew yi nga xam ne tasawuf dafa not fa la amee la tax loolee am ak naka lañ def ba mu am loolee lañ war a jàngat ndax ñu gën koo mën a suuxat mbokk yi tomb ba am solo boobu yi ngir bañ a guddal ñu ngi ci war a ànd ak docteur Samb Sa Abdourahmane di suñu sëñ daara man particulièrement sama sëñ daara la di sama kilifa ci lu bare bari ndax bi ma nekkee ndaam di jàng këram laa doon defee lépp daanaka rawatina bi ñuy def ba docteur Samb Sa Abdourahmane moom yi ñu war a àndal bindub tay bii nag jotaay bi miin nañu ko ndax mbooleem ndaje yi nga xam ne dañ koy amal rawatina lu aju ci xam-xam xàmmee nañ jëmmam bu ma doon def ab taxaw bu gàtt rek ci jaar-jaaram doctorat la fi dirasat islamia ci jaamixul imam Awsaahi bi Lubnaan waaye nekk ustaas ci jaamixatu si Ahmadul Xadim bii ba noppi nekk naib ci aminul am bi di Sëriñ Ahmad Badawi waaye membre la ci daayira Rawdu Rayaahin nekk membre it
ci idaaral amma li muassasatil Azhar. kon bu ñu yamee foofu rek dinañ xam ki ñu war a àndal kan la ngir njëkkante ak waxtu wi. du ma guddal, dama koy dalal moo dikk ak ñun ci tomb bu am solo boobu. bismillah docteur. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kilifa yi fi teew noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk ak bis bu tedd bi, di leen balu àq, di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu jaamu yàlla te jéggal ñu suñu bàkkaar. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullahu taala wa ayyadahu wa nasara, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko. di ziyaare bu baax njabootu sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu, di teg ziyaare bi ci loxol sëriñ Cheikhouna mi fi nekk ak sëriñ Fallou mi ma fi fekk, di nuyu kilifa yépp, di am mbégte nag ci ñëw ci barab bu sell bi tedd bi ngir ànd ak ñoom ci liggéey bii ñuy def, muy du dundal weeru koor, di ko dundal ci xam-xam. bu ñu ko fi dee dundal, yaakaar naa ne du jaaxal kenn ku xam cosaanul barab bi, xam suñu Mor Penda, xam sëriñ kilifa yu baax yi fi nekk yépp. ñuy fàttaliku bu baax suñu waajur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci barab bi, yàgg nañ fee ñëw ba ñuy gone. sëñ Baara Bousso di suñu waajur nekk fii di këram nekk nii rek, waaye sëriñ Baara yi ñoo amoon lool ak cofeel ci moom. waxtu wu nekk su yàlla dogal bu nuy jàngale, bokk na ci ñi may faral di tudd di ko joxe ci misaal moom sëñ Baara Mbaye ci ni meloon ci baax ak jege suñu boroom, nekkoon bu dëddu àdduna lool. kon bu ñëwee ci barab bi dañ ci am mbégte lool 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 sax. kon ñu ngi ziyaare suñu maam Sayar, di teg ziyaare bi ci loxol si Cheikhouna, di sant Sëriñ Saalihu ci li mu ubbee, waaye di beral am nuyoo Sëriñ Fàllu muy taw am xam ko bu yàgg, xam yitteem ak bëgg bu baax. ñu xamoon ko ci kër sëñ Abo Mbàkke fee ca usine Bentel, amoon loolu ak kóllëre. kon ñu koy fàttaliku di ko bàyyi xel bu baax a baax. kon ñu ngi lay ziare di ziare ñëpp, di ñëw kon ci tomb bu am solo bi nga xam ne tànn nañ, te mooy taxawaayu tasawuf ak niti tasawuf yi ci tasaare jàmm. ni ko sëñ Saaliw waxee, tomb la bu mata waxtaane ci jamono yépp nag, waaye rawatina ci jamono ji ñu toll. ndax jàmm moom mën nañoo wax ne mboolem diine yi fi mos a wàcc, yàlla mos a wàcc ba ci lislaam, jàmm dañ koo def ci liñ jiital ngir mu tasaaroo ci àdduna, nit ñi am jàmm. ndax buñ seetee diine yi dañuy wax ne am na ay jubluwaay yoo xam ne moo tax yàlla wàcc diine. dañuy wax ne am na ay maqasidu sharia nga xam ne diine dafay sàmm bakkan doomu aadama, di sàmm xelum doomu aadama, di sàmm derub doomu aadama, di sàmm alalam
di sàmm diineem. boo xoolee mboolem ndigali yàlla yi jëm ci yi ñuy tere boo ko seetloo day dellu ci sàmm loolu. maanaam nit ki seen bakkan dañ ko war a ñoŋal, mooy lépp luy jalgati bakkanu doomu aadama loolu dañ koy araamal. seen xel dañ ko war a sàmm, moo tax ñuy araamal ay naan sàngara ak lépp luy yóbbum xel. waaye seen der dañ ko war a sàmm, moo tax ñu bañ koy xas nit wala nga di ko tuumaal, boo ko defee ñu dóor la yar yoon. di sàmm diine ba tax ñuy jihaad ngir sàmm diine. sàmm alal tax ñu araamal sàcc ak lépp lu jëm ci jalgati, jël alali jàmbur ci lu dul dëgg. yooyu yëpp kon day mel ne buñ ko dee def ngir mission bi tax yàlla wàcce doomu aadama ci kaw suuf mu man koo matal. ana lan la yàlla sàkku ci nit ñi bi mu leen wàccee, wax ne mooy seen li muy sàkku ci ñoom, te mooy jaamu ko jaamu gu sell, te mooy defar àdduna bi man fee nekk, mooy développer àdduna bi. ndax wa maa xalaqul jinna wal insa illa li yaabuduni mooy li ñu fi tax a nekk. doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf daa war a xam ne li ko fi bàyyi mooy jaamu suñu boroom, wut ngërëmam. waaye lii tax loola mën a amit mu defar suuf si, defar àdduna. wa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. kon bu développé àdduna taxuñu fee ñëw, waaye ngir ñu man fee nekk ba mën a jaamu yàlla. moo tax dañuy wax ne ñaar yooyu yu mat a xàmmee la. li la fi bàyyi ak li la fi tax a mën a nekk. waaw li la fi tax a nekk mooy jaamu yàlla. li la fi tax a mën a nekk mooy condition yi nit soxla yëpp ngir mu man fee nekk la, waaye taxu ko fee nekk. kër yi ñuy wut ak waruwaay yi ñuy wut ak li ñuy dundee lépp ngir man fee nekk rek la, waaye loolu taxuñu fee ñëw. waaw loolu taxuñu fee ñëw. ñaari mission yooyu nag mooy jaamu yàlla bu sell ak liggéey àdduna bi ba jagal ko ba mu jag. ñaar yooyu munta am ca jàmm amut. kon day mel ne jàmm bu amul daanaka dara du mën a sotti. moo tax kon lu ñuy wut lu dul jàmm rek daa fekk ñu am jàmm ba noppi. niñ koy waxee naa nit ki lu muy wut lu dul wér daa fekk mu wér ba noppi, waaye bu wéradee moom wér dong ngay doon soxla. nekke noonu àdduna bi bu ñu amul jàmm rek kay nekk seen soxla. booy tal leneen wax ko économie, wax politique, wax leneen daa fekk booba nga tal jàmm ba noppi. kon moo tax waxtaane jàmm jooju doon lu am solo. te bu ñu seetloo dañoo toll jamono joo xam ne lii wane sëñ Saliou junj na ko léegi, lii wane ñàkk jàmm dafa tasaaroo ci àdduna bi. ndax boo xoolee ci wàllu politique, wàllu social, wàllu yëpp da ngay gis ne réew àdduna bi mi ngi ci jànkoonteeg ay jafe-jafe. ca suñu réew mi bokk ci réew yi àdduna yi nga xam ne dañoo wax ne ñooy réew yi nga xam ne xëy na seen koom-koom demewul noonu, nga xam ne jafe-jafe yu nekk ci àdduna bi buñ moytuwut ñoom ñoo ci gën a bari le. ndax bu ñu xoolee rek société bii ñu nekk daanaka waxtu wu nekk yaa ngi dégg ay nit ñu ñuy dal ci seen kaw di leen faat wala ñu leen di gaañ, muy agression yu bari yi nga xam ne daanaka loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne day indi ak ñàkk jàmm. xeex yi ngay dégg ci diggante réew yi, diggante xeet yi, diggante diine yi, loolu lépp dafa tasaaroo ci àdduna ba nga xam ne kenn ku nekk fi ne yaa ngi xool nooy def ba am jàmm. bu ñu xoolee politique bi lim ñuy jural ci ñàkk jàmm, doo déglu rajo yandu ba ngoon te déggoo ñu ne daje nañ barab sàngam, xeex nañ barab sàngam, gaañ nañ nit, def nañ nàngam. loolu lépp ak ñàkk jàmm lay tegtale. noonu muy ñu koy gisee ci jëf yi, noonu day feeñee ci wax yi sax dañoo dem ba wax jàmm léegi waxu ay muy gën a tasaaroo fi mu ne. daanaka boo waxoon aw ay balaa suba nga dégg mu gis mu tasaaroo ci àdduna bi. boo waxee lu baax nag daanaka du tasaaroo léegi. mooy dafa mel ne nit ñi dañoo jéng jëm ci aw ay sax moom daanaka moom lañ gën a bëgg a dégg ci lu baax. booy seet ñi nga xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ci YouTube yeeg yooyu, bu nit waxee aw ay moom da nga daal dégg ñu ne nangami million gis nañ ko ci saasi wala déglu nañ. nga gis wax yu baax yaa ngi ci dafay am at ci réseaux sociaux yi
boo xoolee ay téeméeri nit ñoo koy déglu wala ñaar téeméeri nit wala ñett téeméeri nit waaye ku sa ñiy xastaate di wax wax yu ñaaw di wax wax yu ñàng lu ñu wax da ngay daal di gis mu fees dell ñu tasaaroo ko nit ñi ko di ko partage day mel ne nit ñi aw ay ak musiba ak loolu day mel ne dañ ci lañ gën a jéng jëm bu ñu xoolee it su mel ne Sénégal tey nga xam ne réew yi ñuy wër yëpp yaa ngi ciy dégg ay yëngutu waaw ak ñàkk jàmm boo xoolee réew Mali boo xoolee Côte d'Ivoire li fa xewoon boo xoolee Burkina Faso la fa nekk réew yu baree bari tey la fay xew ci aw ñàkk a jàmm loolu kon war naa tax lu ñu xam luy indi jàmm ñu di ko bàyyi xel kon nag laaj lii di tasawuf taxawaay bi mu am ci tasaare jàmm loolu dafa mat a xam ndax boo amee loo xam ne mën na laa may jàmm da ngay xam na nga koy téye ak na nga koy fonk xam fi mu la féete ak lim lay jariñ ndax léeg-léeg nit ki dana yor lu xamut lim koy jariñ waaye ña ko ñàkk ñoom ñooy xam loolu la muy jariñ kon nag day baax di nafar buñ tollee ci jamono joo xam ne aw ay mi ngi tasaaroo fitna mi ngi tasaaroo li ñuy may jàmm ñu di ko waxtaane di ko xam te loolu tasawuf da ci bokk ñu war a waxtaane loolu nag buñ koy waxtaane dañ koy jéem a wane ci xëy na ñetti tomb wane jëmmi tasawuf moomu mooy lan ak lan moo nekk ci biir tasawuf ba mu mën a tasaare jàmm waaw tasawuf lu tax mu mën a tasaare jàmm lu tax mu mën a indi jàmm loolu la ñuy njëkk a wax lan mooy tasawuf ak lan mooy tax mu may tasaare jàmm waaye buñ noppee xool tasawuf yar bi muy yar nit ñi ci jàmm yar bi muy yaree ci jàmm ndax dañoo àgg ci jamono foo xam ne dañuy wax jàmm doonut rek léegi lu ñuy waxtaane waaye dañ ci jéem a yar nit ñi tasawuf nag am ci méthode boo xam ne danañ ko waxtaane xëy na tëjee jëmmi niti tasawuf yi ak wala tariixa suufiya yi taxawaay bi ñuy am wala kilifa yi tasawuf yi taxawaay bi ñuy am ci société bu ñu nekk ngir jàmm man faa am kon ñetti tomb yooyu ci la ñuy jéem a dënk waxtaan bi bu ko yàlla dogalee bu ñëwee ci tasawuf nag baat bi dañ koy faral di wax waaye xam lu mu doon lu am solo la ndax léeg-léeg nit ki dana nekk ci dara di ko dund waaye boo ko ne woon mooy lan léeg-léeg mu am jafe-jafe ci wax la mooy lan waaye ci gàttal bu ñu seetloo cosaanul tasawuf mooy xam nga diine dafa am ñetti pàcc wala Sëñ Tuubaa mi ngi ñu koy jàngal ñetti pàcc diine yooyu mooy liimaan lislaam lihsaan ci loolu ci xadis bi nga xam ne Seydina Omar moo ko nettali ci Jibril ñëwoon ci yonent bi ñëw di ko laaj lan mooy liimaan yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lan mooy lislaam mu wax ko lan mooy lihsaan mu wax ko ba mu dëddoo mu ne leen Jibril la daa ñëwoon doon leen jàngal seen diine ci xadis boobu nga xam ne xadis ci cosaani xadis yu am solo yi la bokk xadis yëpp am solo waaye dafa bokk ci xadis yoo xam ne ñooy ay usul lañ ay cosaan lañ maanaam ay ponk lañ ay keno lañ ci diine dañuy wax ne kon diine ñetti xaaj yooyu la am mooy liimaan mooy li jëm ci wàllu pas-pas li xol mooy lu jëm ci wàllu pas-pas mooy li nit ki war a gëm ndax diine pas-pas ko war a lal nga gëm ne yàlla ku am la ku fi jiitu la musu fee jóg du fi jóg mukk gëm melokaani suñ boroom yi gëm ne yàlla mi ngi kuy gis la kuy dégg la ku xam lépp la ku wuuteeg ñépp la comme nit ñu koy jàngale ci téere yi boo demee ci tasawudu sixaar ak téere yi nga xam ne suñ bind ko yépp di ca jàngale pas-pas loolu mooy liimaan boobu dafa am ñoo xam ne ñoo ci spécialisé wu ñoo ca jëm seen gëstu jëm fa seenum jàngale gëm fa seeni taalif jëm ca ñooñu ñoom la ñuy tudde ulamaul kalaam wala ulamaul tawxid ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne seen yitte mooy xool pas-pas naka lañ koy jàngalee ba nit ñi mën a am pas-pas bu wér. lislaam mooy jëf yi nit ki bu gëmee ci xolam fokk muy jëf ndigali yàlla yi jëf yooyu mooy tegtale ak gëmam yàlla te mooy jaamu yàlla yi mooy al ibaadaat mooy julli koor yi azaka
aj Màkka ak yu ni demee ak yëpp yu ci aje moo xam ibaada la wala muamala mu am ñoo xam ne ci nit boroom xam-xam yi wàllu googu la ñuy yittewoo di ko jàngale muy wàllu fiq ñu leen di tuddee al fuqahaa mooy ulamaul fiq yi kon ñooñu taxasus ci wàllu xamal nit ñi nu ñuy def ba seen jaamu yàlla wér ba suñ jullee mu baax suñuy génne azaka nañ koy génne baax lépp at yëpp ñu xam ko ñooñu ñooy fuqahaa yi kon ña ca féete ñoom la ñuy tuddee ulamaul fiqh wala ñoom la ñuy tuddee al fuqahaa lixsaan nag nga xam ne mbirum xol la mbirum nooy def ba booy jaamu yàlla sa xol di ko teewlu nooy def ba sellal sa bakkan nooy def ba sellal sa ruux ba nga xam ne dangay mën a teewlu sa borom ba mel ne ku koy gis wala mu leer na le moom mi ngi lay gis dimension boobu ci wàllu diine mooy lixsaan ñu di wax rafetal tasawuf nag mooy xam-xam bi nga xam ne niti tasawuf moom la ñuy jëfandikoo pour nga nit ki mën a àgg ci maqaama ihsaan boobu mën a nekk kuy rafetal moo tax tasawuf ci ponki diine mooy xaaj bi nga xam ne moo ëmb lépp mooy tax nit ki léppam rafet mooy tax ndax nit ki faqih bi bu lay jàngal fiqh da lay jàngal atte yi lii tax mu wér ak lii tax du baax waaye nag na ngay teewloo sa borom ci biir julli ga na nga koy sellale na ngay toroxloo loolu mbirum xol la loo xam ne nit yi tasawuf yi ñoo ci yar nit ñi kon tasawuf moo jëm ci nooy defare sa xol nooy defare say jikko moo tax ñoom ñuy wax at taxliya wa taxliya mooy sa xol noo ciy génnee mboolem xeeti caay-caay mboolem xeeti jikko yu bon yi lu mel ne rëy lu mel ne gisal lu mel ne gis sa bopp lu mel ne iñaan lu mel ne bañ jullit ca tegoo ko lépp loo xam ne daal jàngoroy xol la tasawuf dalay jàngal nooy def ba tàqalikoo jàngoro yooyu nga xam ne loolu mooy taxliya mooy setal sa xol ci lépp loo xam ne ñagas-ñagas la jikko yu baaxut la waaye nag boo ko setalee nga def ca jikko yu baax yi muy taxliya mooy def ci dëggu def ci sellal def ci bëgg lu baax def ci toroxlu def ci mën a jiital keneen ci sa bopp def ci yu mel noonu nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet yi nga def ko ci daanaka nit yi tasawuf yi ñooy yar nit ñi ci wàllu googu boo demee ci Masaalikul Jinaan nga xam ne sëriñ bi da ko jëmale ci tasawuf gis nga bunt bu yaatu pàcc bu yaatu la ci indil loolu la ci indil nooy def ba rasail yooyu dina ànd ak doomu aadama di ko gàllankoor tilimal ab xolam naka nga koy seetale yoon wooy jaar ba benn bu ci nekk mu wax la koy saafara wax la nooy dundale sa waxtu ba nga xam ne dara ci sa waxtu doo ko sànq ab suufi yi dañuy wax ne ibnu waqtihi waaw maanaam du sànq waxtoom waxtu wu nekk la mu laaj da koy def waaw waxtu wu nekk la mu laaj da koy def kon tasawuf dëgg-dëgg daal boo demee Sëriñ Tuubaa ni mu ñu ko jàngale ne wal xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yanul ba àgg ci fasaara saafina min al akdaari mumtali al xalb min al afkaari ba nga xam ne day dem ba yamale lépp yam ci moom ku koy wax ay ñaawteef ak ku koy tagg ak lay yamale alal ak ñàkk wurus ak suuf la yamale nga xam ne mooy day am xam-xam di ko jëfe ba mujj sell ba nga xam ne benn jikko bu ñaaw du nekk ci moom ay jikko yu rafet rek ay nekk ci moom nga xam ne day yéene ñëpp jàmm bëggal ñëpp lu baax loolu kon ka àgg ca daraja jooju mooy ab suufi kon tasawuf daal mooy defar doomu aadama defal xolam te xam ngeen ne jafe-jafe yu bari ci àdduna li koy waral xol bu tilim moo koy waral kon moo tax tasawuf mooy defar ay jikko moo tax imaam Junayni waxoon na ko ne atasawufu axlaaq tasawuf daal jikko la fa man zaadaka fil xuluqi faxat zaadaka fi tasawuf loolu nag ñu war a xàmmee kon bari na kuñ jàpp ne ab suufi la te bu ngeen seqoon alal nga gis ci lu la naqari bari na kuñ naan suufi yu la te moo la gën a bëgg àdduna waaw nga xam ne boo ko manqué woon benn cër rek boo ko war a jox xam ko ci moom kon dëgg-dëgg ki am tas ki nekk suufi dëgg du xàmmeewul ka koy tàgg
ak ka koy ŋàññ xàmmewul ka koy yëkkati ak ka koy suufeel kon moo tax nag léeg-léeg ñu war a xam dëgg-dëggi tasawuf ndax bari na lu ñuy tudde tasawuf te doonu ko loolu it dafa mat a xàmmee bu baax a baax ndax tasawuf ay jikko la ay principe la waaye léeg-léeg ni ñuy doxale dañ koy tudde tasawuf waaye du tasawuf kon yan principe ñoo nekk ci biir tasawuf ba tax mu mën a tasaare jàmm la ca jiitu mooy ku ne xam na ne tasawuf la jiitu ci mbirum tasawuf mooy tazkiyatu an nafs tazkiyatu tathirul qalb laabal sa xol ak sellal sa bakkan mooy li ma doon wax léegi te xol bu lëndamee bu ca bëgg àdduna nekkee bu ca rëy nekkee ku ne xam na ne mooy indi xëccoo yu bari li koy waral mooy xol yu ñàkk a sell bëgg àdduna mooy waral xëccoo bànneex mooy waral xëccoo kon principe bi jiitu ci tasawuf mooy sellal sa bakkan ba nga xam ne li ñuy wax égoïsme mooy ananiya du nekk ci yow waaw égoïsme mooy koo xam ne lu nekk rek yow la cay jariñ ngay xool sa bopp ngay jiital ci lépp ab suufi yu di jiital boppam ab suufi yu li ñuy wax isaar lay def nga xam ne tey lu baax lu nekk yow da nga koy yéene sa morom waaye doo ko bëgg a aakimoo xam nga loolu mbooloo mu mel noonu nga xam ne kenn ku nekk lu baax loo gis sa morom nga koy yéene ñooñu duñ bari lu ñuy xëccoo saxaaba yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy yar daanañ wax ne ci wàllu isaar boobu daanañ bokk ndab ci lëndëm am lu ca nekk ca kaw dañuy lekk ba mu jeex loola des sa ndax ku ko daj da nga koy yéene sa morom ba yow doo ko jëfandikoo bañ xéewlu ba noppi bàyyil ca la ca kaw loola isaar dëgg la waaye bu doon léegi maanaam da ngay gis koo xam da koy daal jël teg ca kanamam ci compan ndànk waaw bu dee ndaw ku ndaay ak yenn mbàkk yi ma ko fi ñemee loola du ca am kon isaar mooy mën a jiital keneen yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaas loo aajowoo mbir lu mu mën a doon doo jëlu la xëccoo mën nga ko bàyyee keneen kon te nit ki bu àggee foofu ci tazkiyatu nafs dootu xëccoo dara te xam nga ne ay yu bari xëccoo ko indi foo gisee ay yu suuf dañoo xëccoo suuf waaw lu bari lu ñuy xëccoo mooy indi aw diggante bi ñii xëccoo politique bi coow li ci am yëpp mooy kenn ku nekk da ngaa bëgg a jël bëgg a téye kenn du bàyyee sama morom mbir nag bu kenn jàppee fee di ñoddi kenn di jàppee fee di ñoddi faaw kenn daanu wala ñu tampaloo loolu mooy indi aw ay waaye bu fekkee ne xol yi xëccoo nekku ji kon bu boobaa jàmm rek ay am kon moo tax principe boobu nga xam ne tasawuf da ci yar doomu aadama yi te mooy nga sellal sa xol laabal sa bakkan te loolu nag dëgg-dëgg mooy texe xad aflaha man zakkaaha waaw wax da xaaba man dassaa texe dëgg mooy ki dem ba àgg ci xolam dara nekku ci waaw nga xam ne jiitalut bëgg àdduna kooku day am texe biir goo xam ne àdduna du ko jaral xëccoo waaw bari na nit nekk ci xat-xat yor àdduna ak li ci biiram ba noppi nekk ci xat-xat fekk te xolam moo sellu xolam ndax ku amutul doylu yaay xëccoo ku amutul doylu yaay am waxtu wu nekk ci jafe-jafe waaye ki nga xam ne xolam dafa sell xolam dafa laab àdduna bi kooku lu baax rek lay gis maanaam yëg-yëg xam nga lay wax nit léeg-léeg li ngay dund ci sa kaw condition yi la wër yëg-yëg bi nga ciy am da ci sa biir lay jógee moo tax waykat boo xam ne kun jamilan taral wujuda jamila maanaam yow nekkal am boo rafetee sab xol rafet adduna bépp day rafet ci sa kaw loolu day am misaal moo xam ne moo koy jujji léegi bu ma koy waxtu may jàngale ci lu demee noonu dama koy indi day teew ci sama xel muy sëñ Baara radiyallahu anhu boobu dañ ko mos a fekk Mbampana ma ànd ak sama mag suñu laaj bu so xam ngeen ko soxna fu ñu ko soxla lañ doon ñaan ñu bàyyile ko
biñ demee ci biir waxtaan wi rek xam nga lu mel noonu nga joxe la ngay joxe ba noppi nag di ko metti lu daal di xeeb nañ ko loolu ndax jamono ji dafa naqari waaye ba mu ñëwee jamono ji dafa naqari dañoo dagg bu leen ko waxati jamono ji dara jënd jamono dàq suñ jamono ji jënd jamono dàq ko wala Sëñ Tuubaa jamono yi Suleymaan mulku Suleymaan la ñu indi maanaam loolu ba léegi dama koy fàttali nga xam ne kooku li muy dund mi ngi dund texe ci xolam maanaam xolam moo texee maanaam moo tax ci ak texe rek lay gis ci kaw yow yaa ngi yor nga gis ko yor ay millions waaye adduna bu naqar rek lay gis waaw naqar moom li mu yor gisatu ko li keneen yor lay gis wala lim ñàkk lay gis waaye gisatu li mu am waaye ki nga xam ne dafa am saada daaxiliya kooku condition yi mu nekk yow yow maanaam barab booba yow boo fa duggee da nga naan da ngay war a yëg ne fii ki fi nekk dafa daal xam naa ne waru fee mën a nit ku waru fee mën a yàgg lool ndax li nga xam fii ci ay climatiseur ak ay nangam amu ko waaye kooku foofaa ko dàqal ndax am li muy dund ci biiram moo dàq yow li ngay dund ci kaw loolu pour wax la ne tasawuf dëgg-dëgg bu nekkee ci sa xol adduna maanaam lu baax rek ngay gis lu baax rek ngay yëg texe ngay yëg waaw moo tax am texe biir am solo lool waaw bari na koy gis di ko ñee waaye du fa muy dund mën naa nekk palais waaye fu xat lay doon gis ngeen boroomi milliard mu xaru milliardaire bu xaru dem ba mënut a nekk ci àdduna te yow ya ngay jàpp ne léegi ku ko yor moom yow moom sa àdduna yow man su ma doon am bis bu set su ma dencoon 3 millions man sama àdduna baax na nga gis ku yor milliard rey boppam bàyyi fi milliards yi kon wax la ne tasawuf day defar biir day defar xol da koy sellal ñaareelu principe bi nga xam ne loolu bu ma ko lu yaatu la waaye ñaareelu principe bi nga xam ne dafa nekk ci tasawuf ba tax mu mën a indi jàmm mooy tasawuf dañ ko tabax ci mahabba bëgg maanaam nit ki bu bëggee yàlla day bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bëgg mbindeef yi te xam nga ne bëgg tasawuf dañuy wax ne jaamu yàlla ñaara ko mën a lal mooy bëgg ak ragal waaye jaamu yàlla gi lépp jëf topp gi nga xam ne ak ragal la ko lal saa boo ñemee bàyyi waaw saa bu ragal ga demee nga bàyyi mais topp gi nga xam ne bëgg ko lal topp googu du borom du ko bàyyi mukk boo ko seetloon ci misaal ki nga njaboot gi nga yor ci sa kër la ñuy def ngir ragal la buñ la gisatul danañ ko def maanaam buñ la gisatul duñ ko def bu ragal ga duñ ko def la ñuy bàyyi ngir ragal la buñ la gisatul danañ ko def waaye buñ la bëggee nga xam ne waxtu nekk yaa ngi teewul seen xol buñ la gis ak buñ la gisul duñ def lenn loo xam ne boo ko yëgoon mu naqari duñ ca nekk ndax dañ laa bëgg ki la bëgg du bëgg nga gis ci moom lu la naqari tasawuf nag base bi ko lal mooy bëgg moo tax ba ñuy wax dëgg murid sadiq sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw xaxtiraat la ca jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad moo tax bëgg googu nga xam ne da ngay bëgg sëñ bi mooy baasu topp mooy baasu ak taalibi mooy baasu tasawuf ci boppam bëgg di loo am njariñ moo tax ñi nga xam ne xamuñu tasawuf gis ab sëriñ ak taalibi ni ñuy ànd ak moom da leen di jaaxal dañu jàpp ne lii exploitation lii nangam fekk te bëgg gi moo nekk ñoom la ñuy def yow da ngay gis looy def rek da ngay jàpp ne looy def intérêt tax nga di ko war a def da ngay jàpp ne nit ku am xel du def loo xam ne gisu ci intérêt bu teew fekk te ki bëgg dana def loo xam ne bëgg gi mu bëgg moo tax mu di ko def te loolu bëgg yàlla moo ci jiitu bu ñu dee wax bëgg nag bëgg yàlla tax waaw loolu ci suñ jëflanteeg doomu aadama yi rek da nga gis ki la bëgg la muy man ci yow day dem bay def ci yow lu mënut te du ko yëg ndax bëgg gi bëgg googu nag nga xam ne mooy cosaan ci tasawuf nga xam ne tasawuf moom boo ci génnee ak bëgg ak cofeel amul daanaka relation boo gis ci ballu tasawuf ak bëgg ko la te loolu ma nga cosaanoo ci yonent bi ak saxaaba yi waaw yonent yi ak saxaaba yi ndax am na saxaaba yi boo xam ne mosoon naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kañ la saa di taxaw mu ne ko waa ana lan nga ko waajale mu ne ko man de waajale wu ma ko julli yu bari waajale wu ma ko koor yu bari da ko tàllal ñaari baaraamam
ne almaru maa man ahabba nit ki moo ka mu bëgg ñooy ànd noo mën a mel bu la yàlla dimbalee nga bëgg ku baax da ngay ànd ak ku baax ko ci bëgg gi nga ko bëgg sax moo lay soppi li yow nga baax moo tax bëgg nekk lu am solo amoon nag koo xam ne da daan jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan léeg-léeg rek xam naa ak sàggante jàpp ko muy jëfandikoo yenn yooyu xam ne day tàggoo ko mu xelam am bis am ko móolu ne ko kii daal móolu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ko móolooti ndax kii daf maa bëgg nañ ko dóor nañ ko caw dañ du tee nag dañ ko caw yari yoon ndax da doon màndi nañ jéggal ci baat bi dañ ko caw waaye nag ba ko benn saa bi móoloo dana ko bëgg móolooti ndax kii daf maa bëgg nga xam ne bëgg dafa am solo dafa mën a jariñ lool ci tasawuf nag dafa saxaw ci bëgg wari mi media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media